Salam sama gars, dalen diam sen sen YouTube. Gis ngeen li xew kenn mënu ci genn gexay modi soxna ba tour. Ndax jamono ji ne mom mo nek di tek ay plan yo xene ak ay stratégie am bëgg teye kër gi ci loxom. Da lepp lu mu jar da koy def. Ndax problème bi moy ka jamono ji soxna ba tour lim bëgg moy wa kër gi ku ne jox ko nopp. Kenn ku ne diko baye xel te pour mu am ko il faut kenn ku ne am fam jaar ak yow. Motax jamono ji plan bi ni kenn mënu ko ci genné faaw ñu japp ne moko def. Sar bi ni mo en général lu ci ëpp ki lay def moy soxna ba tour. Ndax mom xel mi dafa macc trop dafa mag. Bo xolé alima ak wujjem ñom en général li ñi PSC moy ci kër ñom lañuy def lepp ci biir kër gi lañ koy défé dañ lay tek dil ci kër gi wala ñu lay jima xex ci kër gi mais ñom seen PS agul ci ñuy genn di créer ay action di indi ci biir kër gi jikko yi mom jikko soxna ba tour kassé la motax jamono ji mom PS bi soxna ba tour rek lañ koy mëna jox jamono ji ba kérok jusqu'à preuve du contraire ki nga xamné modou Simon les problèmes jamono ji nak dafa dugg ci sey doon xalé xamul deug deug sey lim laaj ci biir ndax sey dafa am yum laaj bo nekk ci biir négu sey di sey da fay laaj ngay xalaat yu bari bari di xawa ñaar ñort ci yeen action yi bala nga koy def mais lu ñew rek nga neewal ko en plus que goor du lepp lay xam comme niñ ko waxé toujours amna affaire yo xene affaire jigen la goor ay detail lakoy jappé goor ñew lu bari ay detail lakoy jappé té boko défé lek jigen nga ci yegg bopam daf koy mer trop sax ma mom mënu ñoo balé sa action yoy nak luñu am ci aduna xew mo leen ko gënal en plus que ça ki xey mo di Simon fim gëna daano moy problème yu créé digënté mak bigué lool mo xof gëna daanel jëmono ji ni lool mo tax Simon jëmono ji seyam pour mu stable day xawa jafé ndax chaque jour ci erreur lay dëkk ndax bu fekkon mi ngi waxtaan ak xéetam mi nga xéne ci moy bigué ma sha Allah xalé la mais xel mi reyna ta matti na té day waxtaan ak yaayam lu bari moko may sens ba tay xel mi matti na trop lu bari bu ko ci conseil rek da ciy genn motax jigen ñu Allah da nga jégé say ay di waxtaan ak mom ndax dalay jox courage day gën ibb sama xel bo la xolé bigué li té xel mi gëna reey moy bon xolé séquence ñëk yi fu mu toll day nekk ci wété yaayam ñom ñaan ñi waxtaan di essencer muy gëna xam dëgg aduna lim laaj gis ngeen Simon bo la xolé mom dundé wu non mom dundé gi da naka comme li xalé yi jigen yi def rek la ko jël jëmono ji muy TikTok sey TikTok maam di xol ci TikTok bi sey yak sa jëkër kasse la bu nang kenn dula tek lu metti bu la kenn stressé sa yoy non nak boko topé day dem ba sa sey day xawa jaxaso ndax li ci TikTok boko tek li nekk réalité ci biir kër yi lool il faut ko jikoy baye xel TikTok la affaire mbedd la mais biir kër yi mom dafa am réalité bu fi nekk bo xamné ci né boko respecté wul rek sa sey day xawa am ay difficulté lool defé na soxna yi may dégg xam nañ ci dara bu baax gis ngeen ko mo nekk non motax da affaire doyna wa trop mais soxna batour mom kenn mënu ko génné ci PS bi ndax jaan la jo xamne day mat di euf kaw lu leen waxon bu leen ko fatte bëgg da xam nak yeen seen réaction ci affaire bi ndax ñoo ci bokk gis am deet bu lek bëss ngeen seen nak ma nga lay invité nga abonné da nga partage vidéo bu baax da nga like vidéo bu ko fatte jé ngeen ci sama gaay yi benen yeen.